Maam Balla mi ngi amoon ñetti doom muy Serigne Abdul Xaadir mooy ab taawam, Maam Mor Anta Sali ak Serigne Mbacke Kajoor. li sabab ak génnam dem ngay nag mooy Serigne Abdul Xaadir moom it di ab taawam dafa génnoon ànd ak Serigne Modou Dieng ñuy tukki, waaye caddo yi woon laa dog leen rey ko. xëy na dañu doon séntu ci ñoom alal wala dara. ba ñu ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takki bagaasam dem ngay ca Siin. waaye foofu it ñaari at rek la fa am, moom itam ay pël ñoo ko fa romb rey ko. kon loolu mooy histoire Maam Maram ak Maam Balla. Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi te mooy Muhammad ibnu Habibillah dafa nekkoon boroom xam-xam, bari woon xam-xam la. mi ngi jële woon xam-xamam ci laxas, ci ginnaaw bu mu jàngee ci way juróom li mu jàngee ci moom ba noppi laxas ci jàngukaay njàmbur, dem na ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki. kooku boroom xam-xam bu mag la woon, mu jànge ci moom xam-xamu naxwu moog nijaay sëriñ bi muy sëriñ bu soobi ñoo jàngandoo woon foofu yi ci Masamba Anta Ceebo. ginnaaw bi la dem Saalum la laxas dem Saalum moom itam jëlee fa jànge fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sall ci waa Bamba Sall googu ci Saalum. dafa mel ni ci jëmm jooji la jële lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali, xam-xamu tawxiid ak fiq ak yeneen. muy sëriñ boo xam ni ku ñu melaloon la ci ak wilaaya gu mag, mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, doon ko nit ñi doyloo, doon ko maandu, doon ko jullit yépp warmaal, naka noonu ceddo yi it ñépp a ko maase woon warmaal. mu doonoon ku siiw ci gox yépp. waaye moom Muhammadu Sall moom mi nag dafee bàyyi ko te bàyyiwul njaboot. ay mbokkam ya mbokka ndey ak bàyyi ñoo fi bàyyi ak njaboot. dëkkam boobu ñuy wax Bamba moom la ñuy askanale sëriñ bi, ngir moom la ko woy juram tudde woon ngir fu mu ko tegoon. loolu moo doonoon aaday waa réew mi. ñaari seeni doom dañ koy tuddee seeni sëriñ di ko tuddee seeni baay. yém demee ba jeexal fànn yépp nag la tàmbulee jàngale moom Maam Mor Anta Sali daal di siiw lool ci am njàngale moom itam ba mu mel ni barkeb sëriñam yooyu lépp dafa xëpp rek ci kawam. fu ne rek mbooloo mi di fàq di ko wut si di sàkku si ci moom xam-xam. kon nam tàmbale woon ci Alaaji Cheikh Mbàkke jaar ci maam Habibullahi mu mag ma, jaar ci maam Maaram, jaar ci maam Balla mu mujj mi, noonu la mbooloo mi fàqee topp si Maam Mor Anta Sali doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine. fu ne rek mbooloo mi dafa bàyyi ko, ñii jóge Saalum, ñii jóge Bawal, ñii jóge Kajoor, ñee jóge Njàmbur, ba ci doom yi sëriñam yam doon jànge sax am na ci ñu ñëw ci moom di fi sàkku ci xam-xam. ñu di ci tudd ka ñuy wax Masamba Mareem doomi Masamba Anta Ceebo la, ci ñi ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sàkku ci xam-xam ci la bokk.